bismillahi yanmulu bila manai walanti bismillahi yanmulu bila manai kem nuyoo bu toll ne bi nga nu jox wala bu ko gën a màgg yayoog sa jëmm di nuyu bokk yi fi teew yëpp waaye daal Sëriñ Tuubaa daal bu nu bëggee am li nu bëgg lépp nu am ko nan ko wéetal te kennal ko te xam ne moom dong na loo fi gisit moo ko liggéey kenn dimbaliwu ko ci lu mbir rëy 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 lu kilifa rëy rëy boo ca génne sëriñ ba mu jeex dara du ca des sëriñ Abdul Ahad waxoon na ko fi radiyallahu anhu nee na fa mu doon liggéeyee ku fa taxaw naan ko amin sax amutoon bopp xam ngeen ne sëriñ Touba bi ñu ko fi jëlee am na juróomi at yoo xam ne kenn ku yàlla bind ku la tane ci moom amut nga xam ne ñi ci doon ñi fi newoon di sàmm yoon wi it gëm sëñ bi lañ koy yore waaye amuñ benn firnde ju ñu xam ne sëñ baa ngi dox ci kaw suuf ba tax na juróomi at yooyu bi mu matee la ñu door a tàmbali nag di am ay correspondant yoo xam ne danañ mën a yónnee ay lettre muy àgg ci moom ak di yóbbante ay yóbbante muy àgg ci moom xam ngeen ne tuumaan nañ sëriñ bi te amul kenn wala benn avocat boo xam ne taxaw nga di ko layoon bi mu dikkee ba Ndar am na fa diir bu yàgg ñu tuumaal ko àtte ko ci sëñ te bañ duural ko ne faaw dañ koy tëj jàpp yóbbu génn bitim réew te tubaab yi ko tuumaal xam nañ ne li ñuy wax du dëgg waaye sëñ bi mayu leen buntu bu ñu mën a dëppe ci liñ waxoon ñu mujj bëgg ku leen yëggante ñu ñëw ci góor gi Amadou Ndiaye Mabé ak góor gi wax Jaaxa Siise ne ko dañoo bëggoon ngeen wax ak sëriñ bi comme yéen yéenay magu Ndar borom xam-xam ngeen ay nawleem ngeen bu ngeen waxee moom mu dégg ñun gis nañ ne xëy na liñ doon wax ci moom sax du dëgg xam nañ ne liñ doon wax sax ci moom nuruwut na dëgg la waaye moom ndegam nangu koo weddi te nanguwut a ñaan bind wax dara ah noonu duñ am fuñ teg suñu tànk nu itam ba mën koo delloo yéen nag dama wax ak moom bu bindee rek ñu bàyyi ko mu dellu ndax kii ñu gis moom def nañ ay gëstu xam ne liñ doon wax lépp ay wax la ñu di ko waxtaan ak sëriñ bi fekk booba xasida ak asiru jeexagul moom la sëriñ Moussa Ka di junj mu ne leen sëriñ bi ne leen man de damaa waxutoon luñ ma indee fii kon nag du ma waxaat mbaa may bind luñ ma dëppee di ma delloo si wax daal ne yéen nag danaa leen leeral ñoom tubaab yooyu ñoo am kumpa jàpp ne ñoo ma jàpp di ma yóbbu jàpp ma ak prisonnier waaye yéen danaa leen leeral ne man ahlu badrin la àndal te damaa signé contrat ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ngir liggéeyal ko ak jaamu yàlla daal ni ne li ci firnde yi mooy xasida gi may bind asiru ma al abrari xiina asiru wa dhanna al huda anni hunaka asiru moog sëñ Basiru ñoo seexoo moo tax asiru Basiru ñoo dem ay weer lañ magante asiru ma al abrari maa ngi dox ànd ak ahlu badrin xiina asiru te waxtu woowee may doxee
wa zanna al huda anni hunaka asiru noonu yi ma jàpp ànd ak man ñoom dañoo jàpp ne prisonnier la ndax gis ngeen ne biñ koy jël si ci jeewal sax quartier bi ànd ak moom mujj nañ ñoom ne sëriñ bi dimbali nu wàññi ni ngay dawee ndax fas wi mënatuñu laa jot mënatuñu ànd ak yow te xanaa ku lay jël si bëgg laa jàpp si nga far ko gën a bari fitna bay dox ba mënatuñu laa jot kon xam nañ ne lañ ko jëme moo gën a yàkkamti moom dëgg la dañoo mujj ne ko sa fas wi ni muy dawee ak ni nga yàkkamtee ëpp na te nu mënatuñoo dox ànd ak yow wàññil te booba ma Abdoulou Fara Biram Lo ma nga ca ak ay yennati doomi soxna ak tubaab bi ma Abdoulou moomu ak duudu ma mbay Fara Biram Lo ñoo bokk ndey ak baay ñoom ay doomi soxna lañ woon waaye ma Abdoulou moo kalaami sëriñ bi bind jaxasoo tubaab yi te boobu mi ngi ko lëkkaloog ay doomi soxna ak i kilifa yu ne ci biir réew mi ak caddo moo tax ba sëñ bi demit mu daal gaaw bind kam bokkal ndey ak baay du duudu ma mbay Fara Biram Lo ne ko am na kuy ñëw na nga ko bàyyi xel yow itam bu egsee ci yow loo mën ci lu bon na nga ko def ci moom sëriñ bi wax ak ñoom ci Ndar wax jaaxa siise ne ko yow ak Amadou Ndiaye maa bi maa ngi fasante ngeen wëllëre waaye yow Amadou Ndiaye maa bi maa ngi lay seereel ne danaa def fekkaat te xasida gii muy bind mooy seere si am téye ko danaa ñëwaat fii ba nga indi xasida gi woon na Amadou Ndiaye maa bi toogaan na fa ba sëñ bi ñibbi si bi mu siyaare si ko jaaxa siise nag daal ne sëriñ bi man kat mosumaa gis ku mel ne yow ci tariqatul xaadiriya laa ne woon dem naa ba jeex ci tàkk waaye nag fab naa sama doom juy dooru judd ju tudd Mouhamadul Bachir fase ko gi wëllëre jébbal naa la ko ay weer la am nag waxtu woo ñibbisee it ñaan naa la fa mu mën a ne nga laaj ko ndax jox naa la ko ba noppi man nag mag laa jeex naa ba noppi ba ma fekkaatut it sama doom ji jébbal naa la ko foofa lañ door a nag dellu ca tubaab yi xamal leen ni kii kat li ngeen ko jëmee moo leen ko gën a yàkkamti moom am na leneen lu ci ne ci biir du ñaan lu koy defaat loolu ba ngeen continuer li ngeen mën a ko léegi nag booba tubaab yi fi ñu war a jaar ak moom fépp jaar nañ ndax sëriñ bi moom danaa ko faral di nettali ku xool fi mu jaar Ndar képp mën naa bañ a àgg Ndakaar suñu Abdul Ahad daana ko nettali radiyallahu anhu nee na ka ko fekke woon saam xel baaxut waaye góor gu sant Surang la fàttali naa ne tur waaye daana wax ne diw sàngam te sant Surang nee na fekk na ba ñu àtte sëñ bi ca bureau gouverneur mi ngi bokkoon ca mbooloom nee na sëriñ bi foofa rek def na loo xam ne tubaab yi mënoon nañ ko bañ a yóbbu ndax bi mu duggee kaala gi mu yor ak la ca daa tegu xawma ca njëlbéen gi waaye ci mujj gi ku ne xam ne ne ab kaamil la daa jiital ci digg bopp bi daal di def teñ laay loolu sëñ bi la xat daa def kaala wu def nii indi ko door a muuraayu suñ mor la ak suñ son bëggoo gii nag nga xam ne moom ngay gis ci biti loolu moom ci mujj njëriñ yëpp noonu lay def xawma nag la ko jiitu nu mu daa kaala waaye moom naka jekk ci zahir bañ ko jàppee ku gën a ndawe ci ay atit kenn mës sa gis bopp bi kaalawu rek la daa def jamono suñu maranta seli ba nag ni bi ñëwee ngir ne dañ koy àtte nag ba mu dugg ci saalu gouverneur bi salle d'attente bi li mu njëkk a def mooy julli ñaar rakk loolu sax bokkut ak ñaar rakkay ndar yi ñaar rakkay ndar yi ca bañ ko njëkkee woola waaye bii ñu ko woona ngir tey yi nag ci lañ koy siise nag àtte ko bi mu duggee julli ñaar rakk ba noppi taxaw ne wax leen ma li ngeen may doye ñu ne ko bala ñu laa wax dara summil sa mbaxana mii ndax fii moo gën a màgg gën a rëy ci Sénégal gépp fi la ñuy àttee yoon kenn waru fee sol mbaxana wala kaal mu gàntu tontuwu leen ñu yebal kenn ca àttekat ya mu dem yëkkati mbaxana ma ngir dindi ko forcé ko
ki ko doon nettali sëñ Abdul Ahad nee na bi ñu laalee mbaxana mi yëkkati ko jëmi nii bâtiment bi daal di jóg allahu akbar jooy jëm nii la ilaha illallah ñu fabaat ko indi ko jëmi nii bâtiment bi jooyaat jëm nii la ilaha illallah ñu fabaat ko indi ko ci digg bi bâtiment bi dellusiwaat ci digg bi ne tekk moom laay faral di wax ne tubaab yi dañoo def ci rapport bi ne xamul lu ngeen koy mën a def ak fi ngeen koy jëme waaye bopp moom yaa quelque chose kenn lool la ilaha illallah la ilaha illallah moo tax xam ngeen ne lu ne wan nañ ko ci géej gi waaye jëmmam moom daanañ ko teet lool ndax moom ñaari yëf mësu koo mën a kaf du kaf jëm ci mooy liggéey bi mu liggéey li yonent bi ak alxuraan du leen may ñu laal ko jëmmi boppam ji noonu yàlla ñoŋ ko xam ngeen ni ci quartier gi gannaaw bi ma tëbbee Ndar ak Ndakaaroo yooyu yëpp nag ba ci julli géej géej yëpp nga xam dafa gudd te ñu murid yàgg nañ ko nettali juróom-ñaari at ya mu am ci géej gi di loo xam ne moo waxal boppam ne suratul baqarati mi'ataani wa xamsun wa thamaanuna aaya la nee na lim boobu saar woowu sut ci alxuraan te aaya bi sut ci alxuraan ne ci aaya bi gën ci alxuraan ne ci gën cee màgg aaya boobu saar woowu moo tolloog mayuk sëñ bi ak i nattoom moom la wax ne ñaari téeméer ak juróom-ñett fukk ak juróom ci ay natt te natt buñ ci tegoon ab yonent mën na koo rey bu dee wàllu yi mën naa yàq tawhiidam moom lañ ko tegal fii ci Touba ne ko yonent bi ne ko juróom lu toll noonu lañ lay natt te lu ci ne nag gis na gan te dana metti da nga ko yëg ni nga ko war a yëgee man nag du ma ci weesu buy bëgg a ñëw ma ne la mu ngi ñëw donc du ma ci weesu loolu du ma la ci yenul dara sa jom ak sa ngor moo ci des sëriñ bi ne ko ruugi laa xamut de ndax bindu ma ko bay xam lu mu attan waaye jom ji de ak ngor gi moom mën naa seereen nangu na ko luñ ma teg naa ko at ruugi nag moom yàllaa ko mu ne ko bu dee ruugee moom suñu borom dañ la ko téye li ci def nag sa joma boo ne nag rek waxuñu nga ñàkk li nga dund waaye lépp da yàqu te yàlla nag bëgg doog suñu de waxuñ nga ne rek da nga ca xol ba doo ca xol ba doog wax ci làmmiñ waaw lu mu tuuti tuuti sa xol du xaw a ñeewant wala mu raf wala mu am lu ko naqati wala dara waxtu wu ne lu nattu ba gën a metti da nga koy gën a bég di ci gën a sant yàlla muy wéy ci loolu di wéy ci loolu ñu di ko natt yu diis yu metti boole gisutum njabootam axrajtumuni naatiqina bi annani abdul ilahi wa innani la mujahidu génne nañu ma sama kër tuumaal ma ne ma damay jihaad wa maqaalukum inni ujahidu saadiqun inni ujahidu bil ulumi wa bit tuqa abdan qadiman wal muhaymadu shahidu muy wéy ci jaamu boroomam jaamu yàlla goo xam ne wéetal boroomam jox ko àq jàmm yayoo diggam ak boroomam di liggéeyal yónent bi di baagante diggante boroomam ak yónent bi te du leen jaawale te ku ne mu jox la àqam janga yayol xam ngeen ne tawxiiti sëriñ bi genn wàllu bayit wii rek doy na ci xamle ko loolu mu ne ma al baqaa'i wa gayrullahi lillahi rek téere tawxiid yëpp bu ñu àndoon mënuñu wax lu gën a loolu déedéet ngeen nga xam yàllaay kan ak moomelu yàlla fu mu yem mu ne la wa gayrullahi lillahi lu dul yàlla yàllaa ko moom mu jeex far foofu rek mën nga xam tawxiidam ak fa mu teg borom mool bëtigu fab yonente bi def ko muy léppam waaye du tax mukk nag mu jox ko place borom ndax yaa Moustapha la wax yaa man bi am daaxihi taatini al bushru yaa Moustapha da ko njëkk a tàdd ci tur wi yow yàlla yow ki yàlla tànn andil ko portefeuille bi mooy yaa rasulallah andil ko nag lim doon di mu def yaa basal kon moom moo nu gën a bëgg fuuf yonente bi ni ñu ko bëgg noonu moo nu ko gën a xam fuuf te mësu na ko yaa yàlla kon moo xam boppam moo bëgg yonent bi moo topp borom muy wéy ci liggéey boobu am na bis kat ci giñ ko boolee noonu fukk ak benn la ñuy doon am na sax ay jamono yoo xam ne ay lal la ñuy tëgale
benn bu ne ab benn soldat na ci ñu di leen digal ne leen moom diineem li nu ne diineem da koy bañ bëgg koo teg bët sax waaye na ngeen fexe ba bu toogatee lu ngeen mën ci lu naqari lu koy naqari rek na ngeen ko def ñu toog di lakk seen mbaam di lekk léeg-léeg ñu taal seen tux ba mu neex leen ñu buusu ko léeg-léeg sax ñu jaxasoo seen biir jigéen ak góor di jaxasoo sax ñu gis ngir bëgg mu teg bët lu naqari yàlla lu ne ñu di ko def di ko naqaral te du leen wan ne yéen a ngi may def lu ma naqari te du tee ma ngay bind di tagg yonent bi di jaamu boromam di ko wéetal yeddi taquttu wa lisaani tatlu képp làmmiñ ba ma ngay tudd yàlla di tari alxuraan loxo bay tagg yonent bi di wéetal yàlla te lu ci ne di jot ak morom ma dara am na bis quartier gi ñu ne leen waxtu bu ngeen war a génn bu weer jotee di ngeen war a génn maaj bu jotee ni ngeen ko boole ci ñi war a maaj ndax moo mottali seenub lim fukki ñi mooy fukkil beeg benn te sëriñ bi dafa bokk ci lim sarax rek boromam duñ xam sama bëgg te fuñ ma jëmee danaa ko nangu ñu génne ko yóbbu ko ci fi ñuy sàppe ngir war a def seen maaj joog yi ñuy def buñ ko forcé nag ne ko li ñii di def da nga ko war a def mu gàntu ñu yebal kenn ne ko demal sàkk ci moom pexe kooko ba mu egsee sëñ bi loxoom la fab teg ko ci bopp bi naj ko mu mel ne dañ ko def ne ànk saabal moom waa ji di naju di tuuti ba àgg suuf di saw ba fi mu toog tooy xëpp ci kanam morom yi mu doo ko bàyyi te lañ doxee ne ñimatu yoo jëm ci jëm ci am na boo xam ne it dafa toll ci di bind kaamil bi mu teg ci wetam kaamilu sëñ cumbuleen rek la ñu bàyyi woon ci téere bi ko ceerno di jox fii ci Mbàkke Bari mu xaamuus ne ko ndax di su ko yóbbaale naaj boobu li nga xamoon ci doomi soxna yëpp borom xam-xam bu ne booy dem ba nga yóbbaale xaamuus mooy dictionnaire ndax nga mën ci gàggandi ko mu ne ko àllaamul xuyóob moo may gàggandi jëdu ko ceerno man ci téere bi rek laa yor booba téere cumbuleen bi rek lay wax mooy man la tenil masaahi wal musahaha mooy bi sëñ cumbuleen bindoon boobu rek la yoon cib téere amul beneen bu méttali ko fi mu ko teg ci wetam di bind di tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam tubaab yi bëgg lu ko naqari ak bëgg koo jot meram ndax mosuñoo gis meram tubaab bi di ko yebal xajam bi mu àndal jëmale ko ci sëñ bi maanaam yebal ko ñoom dañuy seen xaj da leen di miin ba nuñ ko digal mu xam ko mun na ko demal ci sëñ bi xaj bi ñëw ci bëgg a tàmbali kayit yi ak jëm ci sëñ bi sëñ bi nag lépp lu nit di jëfandikoo ci fetal wala ci jees yi moom ci xalimaam la koy jëfandikoo dañoo wut wagaw saxaar woo xam ne ay ton lay peese ñaari wagaw ñu wut lo ci diggante bi fu mu mën a toog ñu teg ko fi daal di defar machine bi nga xam ne bu ñu tasee rek dañ koy bu doon nit dañ koy naj ba mokk daal di yebal machine yi ñëw ba jub sëñ bi 1 mètre rek taxaw ne kakk taxaw mënut a dem ñu teggi ko mu daal dem ñu fa baat teg indiwaat buñ ko jubee machine yi taxaw ñu ne vraiment kii daal yàlla am ci moom pexe amu ci keneen daal ne man de am naa ci pexe man de buñ ma joxee daraja ju ma jaral ak wërsëgu ma jaral am naa pexe moo ko mën a génne àddina sëriñ bee koy nettali nee ñu ne ko bismillah sëriñ bi nee na mu daal di wut kaaw diir goo xam ne waaw baax na demal mu daal di wut kaaw diir goo xam ne nee na donc leere ga képp juróom ñu am lef ñeent ñu am lef mbaa juróom ñoo ko yàttan xam nga sëriñ bi nag moom wax ju wala fe la daa wax waxinu bu mel ne day waxinu sarum la daa waxe yaakaar naa loolu sama classe bi ñu bari xamuñ wax yooyu kaaw diir mooy ciin lu mag donc leere nag moom la ñu bari xamut te wala piir la waaw li tax ngeen gaaw koo xam mooy li ma tudd ko waaye bu ma ko beroon dana leen të donc leere du kubéeru cin kese ci lu mag ci boppam kubéeram moo tudd donc leere
sëñ bi nee na donc leere ga képp ñeent ñu am lef mbaa juróom ñoo koy àttan nee na ñu duy koog ndox ba muy bëgg a fees ñu ne ko duggal mu dugg ñu fab donc leere ga këpp ci nee na mu dugg toog nee na ñu daal di taal di xam suba lañ ko xëy def di xam ba tisbaar jot te moom nee na waxoon naag boroomam ne du julli ci lu dul njëlbeenu muxtaar loolu moo ko jóowoon jullee ci géej gi donte amoon na ngànt mën a boole julli mën a yeex a julli ndax da doon tukki waaye moom sañu ko ngir digg mag boroomam lam siñente rek moom contrat ba mu siñente ak moom waxuma la sax ñi nga xam ne ay xutbul xawsa lañ julli ci lu dul njëlbeenu gu waxtu fam leen àgg moom dama jëlale fi sëñ bi toll moom ci waxtu bi day dugg rek mu julli loolu lay def si waxtu bu ne bi tisbaar jotee nag te mi ngi ci cin li mu ne suñ borom lenn rek ma jaaxal de mu ne ko sa waxtu yi nga xam ne dama koy war a julli ci njëlbeen gi te bëgguma leen a wax ñu xam sama soxla te dama laa waxoon ne duñ xam sama soxla luñ ma tegi dinaa ko nangu te ñu ngi may xam mu te noppeeguñ te waxtu yi jot na loolu rek de moom a xaw a jaaxal moom laay laaj ñu ma ciy def nee na suñ borom ne ko danaa def ci seeni xel ñu seet la ba xam ñor nga am dégg bu boobaa nga mën a joxe waxtu bi nee na nas kii si ki nga xam ne moo joxe woon ndigal ne moom mën na ko fi jëli daal ne waaw fi ne xool montaram waaw fi ne vraiment ñor na nag nañ ko seet doy na fi ne tawarkal quoi yaa nañ ko ubbi mbooloo ma daan di àndandoo dikk jàppoo kaw diir gi donc le rek ne ko ubbee teg nañ sëriñ bi nee na ndaxam moos kul bét jaag ñokket jaa ànd li wala di wax guur sax defuñu ko fi la ilaha illa góor sax defuñu ko noonu la ko daan nekk ndaxam moos kul bét ja kul bétuk cin li ak ñokketam waaw kul bétuk cin li kul bét jaag ñokket jaa ànd te li wala di wax guur sax defuñu ko guur mooy ni ñu def sax ne loolu sax defuñu ko xam naa dañuy gàttal rek sëñ bi buñ ci duggee dañuy sori waaye sëriñ bi ma gàttal ndajem ci tukki bi laa ne woon ma tënk ne sëriñ bi mu ñibbisee le 11 novembre ci Ndakaaru bu mu egsee ci bato bi jenn jëmm ju ñuy wax Cheikh Sidil Muxtaar la benn tubaab génn ne ana ku ñuy wax Sidil Muxtaar Mbàkke ñu ne mi ngi nii booba mbooloo ma fa daje ñëpp dañ ne dañuy nax donc sëriñ bi ñëw gëmuñu ko Cheikh Sidil Muxtaar borom gaawaan dugg ci biir gisanteeg moom saafanteeg moom mu ne ko bala maa wàcc sama gaal yi ma doon liggéeyal yónente bi li ñuy bari bari yëpp day wàcc jiitu ma door wàcc li fekk gaal yi wàcc du ma wàcc te boobu àgg nañ ci tubaab bi nuñ génni siñ bi ñëw jàmm ñoom bañ am jàmm waaw ñu ànd lu ñu mujj di jàppale Seex Anta ci gaal yi mu di ko wàcce ba yëpp jeex ba mu wàccee ña ko fa nuyu ñu néew lañ ndax mbooloo mu bari Seex Ibra ca la bokk waaye sëriñ bi ba mu taxawee ba murid yëpp jàkkaarloog moom ñii di yuuxu ñii di daanu xamatuñ fuñ ne benn baat rek la wax waaw damaa liggéeyi woon rek ñibbisi naa waaye nag lu ngeen gisati rek yëf yaa ngi ñëw lu ngeen gisati rek sabab sërica loxo bu sew bee ko liggéey kon nag foofu sëñ bi ci lañ war a li ñu wax répéter ci lañ war a xoolee li nga wax bu kenn defe ne yëf yi li muy neex neex ak li muy rëy sa maam def na ca dara wala sa baay def ca dara borom loxo bu sew boobee képp te la ko ko may mës sa boole nee naa la dara li muy bëgg-bëgg yàlla li muy bëgg-bëgg yonent bi mosu leen a jaawale ku ci ne da lay jox ci day jaamu boroomam ba wéetal ko du ko booleeg dara fab yonent bi def ko sangam waaye def ko jaam xam ne jaamu yàlla la fab alxuraan àggale ko foo xam ne alxuraan a ngi fi woon naam sëriñ ma ñaaw si la mu siiwuma kaang ma ni ko Moussa ak sëriñ Moussa ka di waxe ba woon na daara ja ne Bamba ñaang ma sëriñ ma ñaaw nee woon na sëriñ Abdul Ahad bu ma royal ku dul sa baay la ilaha illallah sëñ ma ñaaw mag la ci zahir moroom sëñ bi la moroomam mag ñi jamononteeg sëñ bi la mu ne ko bu ma royal ku dul sa baay ndax kat ku dul sa baay def na lu muy tub ne ko ba ci diw sàngam miñ siiwal sax ci réew mi diw sàngam sax gis naa ab létt ci boppam la ilaha illallah baq waaw sa baay rek laa mës a gis mu def lu muy tuub ci ngone ba ci mag kon bu ma royal ku dul sa baay
du ma tudd tur waaye booba loola jàppi wuñu ak ma yàlla ndax alxuraan jafe ne woon nañ ko daa jàppi mooy am kaang moo xam ne bu ma ko lee alxuraan day mel ni mburum làmb ñu foog yére yu bari takkal ko muy dirigu fu mu aw ñu xam ne kaang na fi aw ñu defal ko ay létt dëkk bu mu dem ñu rayal ko béy seet jong ma ji gën a rafet te kenn laalagu ko nag ñu andil ko mu fab tànkam biit tëj ci lupp bi di tari alxuraan ba bët set di wax ay boole noonu la kaa ngi daa def noonu alxuraan jooju fi ne woon de waaw loolu fi ne woon mooy li ñuy wax laawaan kenn mucc ci kenn loolu la ñuy def ba kaang ma ñu ne kaang piir a ngi nag waaye jong mujj moomut da koy jege ñu rayal ko xar bëy woo xam ndoxam fu bëy yoo jóge muy wax di wax ay yëfam ba bët set ñu d'accord ñëpp ne door ko accepté ñu ne kaang maa ngi sëriñ bi nag yeddu leen ndax nee na sant naa leen ci loolee ñu daa def ndax ñoo ma téyel alxuraan ba ma jot ci waaye nag bi ma ci jotee nag la ci yonent bi bëggoon maa ko ci defal li ngeen gis ci alxuraan lépp amu ci woon kaa ngi dañ daa fab kéem la alxuraan ngege naa yoo ko tëdd ci kawam daal ne alxuraan ci kaw alxuraan mën naa ni di ci ngege naa foofu lañ tegoon alxuraan sëñ bi rek dikk fab alxuraan di ko wutal lal yu rafet di fab laj ko la ñoom di ci xëpp naa ko yaa kitaabal karimi anta habibi wa xalili wa xablu kunta tabibi mooy fab alxuraan di ko wutal ay kër ba sëriñ Abdul Ahad roy ko ci wutal ko kërug alxuraan kërug lëm def ci ay millions ni kërug alxuraan fii ci Daaru Xuddoos bu ngeen gisee fii am na fi kër gu sëriñ bi defar la woon sëñ Mandumbe kërug alxuraan rek a taxoon mu def ko mooy fii ci kërug Daaru Xuddoos gi fii école bi nekk tey bi mu koy tabax lu daneen nañ ko tabax ba nga xam ne ak max du ca man dara ndax sama téere yi ñu mën ma ko fay defal alxuraan rek a taxoon moom la ko sëñ Abdul Ahad fayee ci daari kaamil ji ñu ko def tey moo tax ma di ko wax ca wolofal ba moo ko wolofal ba mu demee ne ko yaa tabaxal Seex Bamba kàggug téere moo tax fa lañ la def mu doon sa seere moom Seex Abdul Ahad radiyallahu anhu ma ne kon Sëriñ Tuubaa ñett ku ci xool rek doo juum mooy ku mu jur li mu bind ki mu yar mag mu bind wàcc fi la mu bindoon dara sikku ci kenn tumaalu ko moo ko bind ñi mu jural boppam ne fi nga di leen gis ba barki dem nga leen mujj gis lañ daa wax a ngi fi ñu arrêté ko wàcc fi ñi mu yaroon it noonu kon réer amu fi ku réer yaa bëgg réer sa bopp dëgg la lii xew na ci jamono ji sëñ bi waxaloon na ko boppam sëriñ bi mu demee ba mu jug jaareem gis ne ceex gi àgg na ci la taxoon mu di ko def nit ñi jàppeetuñ ko noona dañ koy adduna lañ ko jële waaye defatuñ ko ngànnaay lu ñuy liggéey la yàlla ca la bàyyee seexal am na diir bu yàgg nangututa seexal kenn ndax xam ne dañ koy fooyee ceex yi xew léegi da ngeen di seet koo xam ne jàngut dara xamut diineem ci dara mel na maama mësuñu ko topp mën naa am sax cosaanam dëgërut bokkut fu baax fuñ mën a wax ku baax yëru ko jamono ko yar ak i tubaab xamut dara ci diine mbooloo topp ko ngir diine boo ko laajoon ci sëñ bi daray cosaani sëñ bi wala lu wér du la ko wax jaar-jaari sëñ bi du la ko wax boo ko laajoon benn baat ci tombi sëñ bi sax lu wér du la ko wax lu ñuy sos léegi lay sos di wax loolu ko topp ngir diine yaa réeral sa bopp di réeral ña nga àndal ndax seex ya fi sëriñ bi bàyyi woon ak seeni doom ak seeni sët ku leen topp ñu yóbbu la ñu yóbbu la fa sëñ bi ca sëriñ bi ndax duñu réer duñ leen di réer ndax sëriñ bi daa waxoon ne ku ñëw ci yéen wax leen ne damaa yaakaar te bëgg a jaare ci yéen wax leen ne da leen a yaakaar ngir man li ma leen war a digal na ngeen leen ko digal li ma leen war a tere na ngeen leen ko tere te luñ leen jox lekk leen maa leen ko may mooy sax bàcc ñoom ñëpp ak seex ku ci def loolu addi juñ la jox yaa ko moom lew na ndax sëñ bi leen waxoon loolu ñi ñëw ci yéen ne dañu leen yaakaar ngir man li ma leen war a digal na ngeen leen ko digal li ma leen war a tere na ngeen leen ko tere bu boobaa nag luñ leen jox lew na leen lekk leen ko maa leen ko may loolu la waaye nag bu ngeen leen digalul li ma leen digal tere wuleen leen li ma leen tere alquran alaxira sax du ma leen gis jotugu leen ak man dara
jamono jii nag li ci xew mooy ku yoru xaalis yor tiraangay àddina day mel ne ceex yi xew li koy indi mooy da ngay mën a fen ami fenkat ñu dàqalaa fen fuuf te ngeen yëgoo ca fen ya ba noppi nga am xaalis bu bari dina jox xaalis boo yëkkatee benn baat sax ñu dëggal ko te fekk yéen ñaar ñëpp xam ngeen ne li ngay wax du dëgg ñu ànd di campagnante di jayante di naxante boo ko defee ku ci ne fu sa mbir yem rek foofu la yem boo amatul dara sax ñu duñ la toppati fa dëgg la ndax ceex gépp matière a ko sos waaye lu sëñ bi ma soo xamut loolu lépp sëñ boo xam na ko bopp sëñ bi nekk na ci njëriñ ne suñ borom damaa may bët bu neex ma mën a gis ma taxaw dëgg mu adduna xool ko lépp ba dara ump ma ci mi ngi mel ne nit ku taxaw ci ab couloir ci kaw étage ba di xool nee na ma xool adduna jëpp dara ump ma ci ma gis li ñuy wax am mam waxi wolof lay wax ma laaj suñu borom mam mi mooy lan mu ne ko mbooloo muy bàbbi ko feneen la dugg ci sa biir mbooloo te mbooloo mooy matt mu sawara lay doon mu ne ko te pexe amu ci mu ne ko faaw mu ñëw ci sa biir mu jug jamono sëriñ bi ne sëñ Maxtaar Bintaloo Maxtaar mu jug jamono ngi ñëw da ngeen gis ku jóg di ma tuddoo ànd ak mbooloo mu ànd ak man ñu ne man la ñu yaakaar moo ne ñooñee dañ ña nga jëm sawara waaye waxuma la dox waxuma la waaxu waaye daw la ñuy def jëm sawara te ku ñu bind mënta tee mu àgg nga àgg ci li kulli man bi yata'allaqa najaa min kadri dunya wa fi yawmin najaa kullu muridin bi yaluusu yashadu wa innahu min al adha mubaadu lu wér la lu ma mën a waat fi ma toog waaye yaluusu boobu ak taalluq boobu daa ma ta xalaat ventilateur bi bu aju wutoon ci kaw day rot li ko tax a mucc mooy daa aju ci kaw foofu naa fa bi moo tax sëñ bi ne ku aju ci man ba mu téye la mu nangu nga doonub taalibeem faaw nga texe àdduna ak àllaaxira andi leen nag taalibe ni mu mel sifaatu saadiqil muriid bi ixtisaar waaye di waxee na la neex di defee na la neex fab la sëñ bi doon dund teg ko fële doon na nga ko tudd alxuraan doon na nga ko jàng alxuraan ku bëgg a jàng alxuraan wala diineem nga tere ko loolu sëñ bi naan dëggi représentant iblis ci kaw suuf mooy ki leen di talkul muridina saddul muridina nu mu koy waxee ci ani taallumi fa innahu xalifatul layil mujrimi nu mu koy waxee ki nga xam ne moo représenté iblis dëgg ci kaw suuf mooy kooku nga xam ne da leen di yedd ci bañ ngeen jàng ndax ñi ëpp ci ñi nga xam ne dañoo bëgg a fab nit ñi duñ leen jaamuloo yàlla di leen def loolu lu leen neex defe nañu buñ jàngee ba seenu réer jeex duñ nangu loolu waaw bu ko defee li ñuy def mooy ku bokk Sëñ Tuubaa ñu tuutal la mbàkke ñu def leen doomi bàjjan di leen foyee te moo ne nun de buñ àndoon ak ñoom nun ñëpp di saay-saay sax ñoo leen tanee suñ maam dëgg la buñ àndoon sax di saay-saay ñoo leen tamee suñ maam ndax lanu am nun ñoom ba réew ba fakku ba fuuy suñ bi leen ko defal ba rob na muy suñ maam waaw dëgg la te nun nag dañoo am garanti nañ ñu moyu dañoo am garanti kenn mën noo tax a dem sawra ñuy seexlu nañ seet seen bopp te xam ne yëfi sëñ bi ko liggéey yoonu kenn dee ci kenn ku ne xam na la nga man ak la nga tëddee wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh li du leen faayal yàlla la fal njaga yaa bu doon leen faal du sore Bamba ji fa